à Tchakomba Sok. Première demi-finale pour aller à FITIAM. Oh! Il y a des brosses, Bandi. A qui a ramené moi 15 tangan? 15 tangan, le dek. Ouai, boros marfa, fako. 15 tangan, tu viens de côté à l'aller. Oh, ma wourne, tu y as. Narinda, nanou, boré, katlaï. Boros mo ñu won ganaw ngeen bo ngeen bu lu xonku li way keen tangaan mom lañu jakar lol yi ci yaayam lay xewé boros keen tangaan bomba bi du yag parce que ñaari ataka lañ ñaari ñaara nu bare kat ale basiru sare suñu ngi mamanun. Le grand tambour mazor mom lolou Ousmane ñi ngi ma ngi lay ziar seri rakki jeng bayu xuja o borom fuñu ñak ñi nonu way borom rew mi le grand tambour mazor be gena ko Ousmane ñi ale basiru sare usu ñi ngi ma manu ko ñi ngi ñom fo pelalu boros ken tangan. Boros ken tangan boros jappuna ñom ñaar ku ne amna ngem boros ken tangan boros am koy dajale boros am koy dajale ken tangan nang rasu bat su ku ñaari tankam badang ca genn badang ca genn badin ca genn ca xabal wala dajale ca xabal barake oho. Dalay war ndombu la ilaha illallah boros dan na kel tangan boros dan na kel tangan.